أعوذ بالله من الشeytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulullah kon ñu ñëwaat ba tey ci téere bi ñuy wax les chemins du Hajj de l'Afrique noire à l'Arabie ñëw nag tey si pàcc bi nga xam ne dañ ko jagleel waruwaay yi ñu daan jël pour dem Makka muy les moyens de transport xam nga wax nañ leen sànq nag ci waxtaan wi jiitu yoon yi ñu daan jaar amoon na yoon yu départ Égypte nit ñi daañ fa daje ñun africains yi ñuy jóge fii ak suñu tànk ba ak si Égypte def caravane dem Makka am ñu doon jóge Damas muy Syrie am ñuy jóge Bagdad muy Irak am ñu jóge Yémen léegi nag bu ñëwee si moyen de transport yi nag ñi nga xam ne tànk lañ doon jël ñoom bu ñu agsee ba Égypte dañ fa daan daje ànd ak caravane yi nag ay coggal gëléem lay doon ay junni giléem yu ànd ak ay junni nit ñu ànd di dem loolu nag daanaka mun nañ ne mi ngi ñu ngi ko gën a tàmbalee organiser ci Égypte ci jamono ji nga xamante ne nii buur bu ñuy wax Saladin moo nekkoon Égypte ñoom nag sultan wu Égypte yi nga xamante ne ñoo newoon Égypte nag ba tey seen kilifteef ci la Makka ak Médine nekkoon donc buuru Égypte boobu moo doon gérer waale Makka ak Médina loolu nag li ko waral mooy histoire islam moo demee noonu ndax ginnaaw Aliou bi mu fi jógee Muawiya moo ko remplacé muy ñi ñuy wax Bani Umayya yi muy les Omeyyades ñooñu nag li ñuy wax waa Abbasid yi ñoo jël pouvoir bi ñoom nit si ginnaaw gi Abbasid yooyu nag biñ jëlee pouvoir bi bañ demee ba ñàkk ko buuru Égypte da koo fat bi ko biiru Égypte nag fatee boobu temps ñeneen ñoo jël nguur ga fële ca Bagdad moom nag kon mu daal di mel ni dafa jéggal xilaafa gi nga xamante ni mooy gérer affaire aji Màkka beeg yëpp mu jox ko buur boobu nga xam ne mooy buuru Égypte bi jamono jooju nag dafa tombeek Égypte ne woon dëkk bu naat bu am alal lool kon ñoom ñoo doon sax jàppale waa Màkka di leen ravitailler ñoo doon organiser tamit giléem yi caravane yi bu ñuy déparé foofu di dem ba Makka buuru Saladin boobu nag bañ doxalee ay ati at moom seen nguur daanu na waaye si Égypte mu amaat toujours ñu ñuy wax les sultans mamelouk nga xamante ne ñoom dañoo fépp jël nguur gi waaye dañ ko continuer ñoom nag dañoo bokk si ñi gën a organiser aj gi léegi nag dañ ci doon dolli caravane yi bu ñuy départ ñoom ñu am luñ ci tàbbal muy lu mel ni lu ñuy décorer giléem yi ñu koy wax mahmal waaw nekkoon na nag si jamono yooyu lu siiw lool comme ay mbiru panaal yi amoon Sénégal bu giléem yi doon dem daañu am giléem goo ci xam ne dañuy am lu mel ni mbaar boo xam dañ koy décorer ba mu rafet lool macha allah kilifa yi nag lañ ci daan dugal nga xamante ne nii mooy représenté buuru Égypte bi bu demee war a jokkoo buuru Makka bi léegi nag caravane yooyu nag bu ñu déparé dañ daan doon ay junni nit di dox nag dox boo xamante ne nii dox bu yeex la waaw doon leen wax ne waxtu 4 kilomètres yu nekk dinañ ko dox waxtu loolu mooy diggante Égypte noonu lañ ko doon doxee jàppoo ko romb désert bi ba àgg Arabie Saoudite yoon woowu nag da daan xaw a métti ndax comme foofu désert la boobu temps mun nañ jàpp ne gox bu nekk rek day am buuram bu ndaw nga xam ne ñoom ay xeexoo rek lañ fa doon nekkee ak i dogale nit ñi donc cëggal gileem yooyu coggalu gileem yi buñ daan dem dañ leen daan dogale donc wax dëgg yàlla lu méttee la woon bakkan da si daan rot lépp da si rot buuru Égypte nag bu mu demee ba xam loolu te moom jàpp ne moo war a organiser aj yi mujj gi dafay gànnaayu fagaru dañuy yóbbaale alal ju bari
fu ñu romb rek ñoom ñooy protéger caravane yi, dañuy dem gis waa dëkk boobu ci àll bi jox gis seen chef yi am luñ leen jox seen ak dund bu ko defee du ñu laal coggal gi. mbir mi noonu la doon doxee ay ati at caravane yi nag wax nañ ne boo jëlee benn caravane rek waroon na mun a am lu mat 11 000 chameaux ci gileem, lu mat 11 000 ci ay gileem boo jàppee benn nu ñu koy waxeeti benn caravane rek lu mat 11 000 chameaux dana ko muy 11 000 gileem dinañ ànd ak moom. nit ñi nag yi ànd ci gileem yooyu ci caravane boobu wax nañ ne doon na toll bu dee bu Égypte bi ci 1,000 ci ay nit yoo xamante ni ba yenn saay sax 40,000 ci ay nit yu ànd ak gileem yooyu wàllu Égypte rek. Damas it ñu ne doon na toll ñoom bu Égypte bee ko ëppoon doole waaye ñu ne caravane ba doon jóge Damas moom doon na mat 20,000 ba 1,000 ci mbooloo mu nit yu ànd di aji Màkka ndax si fépp ci àdduna bi lañ doon jógee. bi ñuy wax dañ ne bi ñu agsee ba 1876 am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Charles Duguerry kooku britannique la woon di bindkat di écrivain doon it aventurier. ñu ne kooku moom ci aventure yi mu doon def dafa fexe woon ba ànd ci caravane yooyu pour gën a mën a jàngat mbir mi. waaye moom am na beneen liggéey bu ko taxoon jóg sax waaye daf ko cee boole waatoon. kooku nag benn bindkat bu ñuy wax Christian Chifolo moo ko cité, ci moom lañ ko jëlee ndax dañ ne kii moom ci 1876 mbind la moo xamante ne te àndoon na ci coggal googu def ci étude bu mu ci defoon wax ne ak moomu caravane yi lu bokkul ak gileem yi rek amoon na lu mat 10,000 ci ay espèces mala yoo xamante ne ni dañ ko yóbbaale pour bu ñu demee mën ko jëfandikoo ci yoon week ci kii beeg yëpp lu mat 10,000. nit ñi rek tolloon nañu ci at moomu 6,000 ci ay nit. waaye nag loolu 1876 fekk na caravane yi bateau yaa ngi koy remplacer parce que caravane yi moom at yu njëkkee la 10e siècle ba même 9e siècle jëm 15e siècle ay 1300 1400 1500 waaw. kon bu ñu agsee 1876 nga xam ne déjà fii si Sénégal rek ki ñuy wax Mamadou Lamine Dramé dem na aji Màkka kon loolu jàpp nañ ne lu yees la, lu récent la. te dégg nga kii di tubaab boobu wax na ne lu mat ci ay bétail 10 000 têtes de bétail yóbbaale woon nañ ko te njëgg moomu matoon na 6 000 personnes. ñu wax ne nag façon aj yooyu moom wax dëgg yàlla métti woon na. ñu ne bu ñu déparé Caire di dem dañuy mujj di yore ay lampe guddi yooyu lañ daan yore ñoom bu guddee si la ñuy tëdd noppalu dox bëccëg gi sauf bu dee nag tàngaay la waaw bu dee waxtu tàngaay dutuñu mën a dox guddi gi dutuñu mën a dox bëccëg gi ndax tàngaayu ñi dem Màkka xam nañ ko ñoom duñ ko mën a dox kon par guddi rek lañ daan dox. léegi nag ñu ne bu fekkente ne nag doxu bëccëg gi la guddi gi nit ñi dañ daan noppalu waaye foofu doon na am ay jafe-jafe ndax yenn saay nit ñi bu ñu sonnee tëdd di nelaw bu caravane bi départ bu ñu defalee attention mun nañ fa bàyyi ay nit te loolu da daan indi ay jafe-jafe. kon ñu ne diggante Caire rek ak Makka ci li ñu waroon dox toll na ci 1600 kilomètres waaw dox boobu nag ak giléem yi doon nañ ko dox ci weer. léegi nag dañ daan taxaw am na lu mat fanweeri étape
yoo xamante ne mujj gi sax yooyu dañuy mujjee nekk ay dëkkaan yoo xam ne dëkk yi sax mujj nañoo nekk ay dëkk yu mag yoo xamante ne buñ demee fa la ñuy toog ay fan toog lekk naan jëfandiku ba dal soo ko départaat waaye daal Caire rek gëléem yi bu ñu xasee ba déparé Caire di dem Màkka dañ koy dox ñoom weer bu ñu agsee Màkka nag jóge Màkka di dem Medina maa ngi jégalu bu ñu jógee Caire Medina lañ doon njëkkee ñoom waaw Medina gëléem yi Medina lañ daan njëkkee bu ñu diggante boobu mooy 1600 kilomètres yi ñu dox ko weer léegi nag bu ñu jóge woon nag Medina di dem dinañ ko def fukki fan ak juróom soo ko mën a àgg biir Màkka diggante boobu nag doon na miti lool boo wax nañ ne si ay archive boo rombee ci yoon yooyu désert boobu da nga fay gis ay squelette giléem yu baree bari yu wane na kon jamono yu njëkkee nit ñi giléem yi lañ daan jël te waaye giléem yooyu ak dox nga xam ne giléem dafa man désert man lépp waaye teewut doon nañu enregistré ay giléem yu dee yu bari niñ doon enregistré nag giléem yooyu tamit wax dëgg yàlla neexul ba neexul waaye ñu ne nit ñi tamit noonu lañ doon enregistré ay nit yoo xam ne dañoo desoon ci yoon woowu ñu ne tey diggante Caire ba Médina ci àll boobu désert bi ñu ne boo fa rombee dañ fa daan gis ay bàmmeelu ñoo xam ne dañ doon aji kon loolu mooy caravane yi dañ ko tënk rek nii ndax mënuñu indi détail bi yëpp waaye jàpp nañ ne loolu lu ñu indi tey ba tey it mën na jariñ nit ñi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm après ñu dugaat nag ñëw ak yéen nag ci jamono yi nga xamante ne nii dañuy jël bateau jëlee ko Afrique jaar Caire ñëw Màkka wala nag jëlee ko sax Caire googu tamit dem Màkka waaw dinañ ñëw ak yéen nag ci yan bateau la woon ñoo ko doon ñoo doon yóbbu nit ñi ak bateau yooyu yan état lañ daan nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah